assalaamu aleykum wa rahmatullah jamono ji ñu tollu murid boo laaj luy yitteem li mu lay tontu mooy waajal bésub cant gi bésu xéewal yi bésu mbégte mi te moo di 18 safar mu nekk bés bu jara fonk bés bu jara joxe yitte bés bu jara sonne bés bu jara màggal ndax li ci boroom wax dafa rëy bokk na ci li mu waxoon ne sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shaafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ci gàttal rek nee na bokk na ci li sabab sama tukki bi ci la yàlla jaare ba yëkkati sama daraja ba mu kawee ci la ma yàlla jagleel may ràmm képp ku ma bokkal jamono ci la ma yàlla jagleel martabam xaadimur rasul muy kiy liggéeyal sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu sax dàkk mu dellu waxaat ni asiiru maa al abraari xiina asiiru wa dhanna al ida anni hunaaka asiiru tubaab bi ci gàtt xelam bi may yóbbu ca dëkk yu sori yi jàppoon na ne maa ngi ànd ak moom di dox fekk loolu àndub zaahir la rek waaye ci baatin bi maa ngi ànd ak gaa yu baax yi ñu di ma gunge saa yu ne moom ku tedd ki ba tey daana wax naan sama bés bi nga xam ne ci laa dëgmale woon ci tukki bu màgg ba saa yu dellu seetee na ngeen ma ci santale yàlla li ko dale ginaar ba ci gëléem bu kenn xeeb te bu kenn yéem sëriñ Saalix Mbàkke mi nekkoon juróomeelu xalifaam daana ci yokku naan ñaari nit day saa yu ñu dendee kii fonk bés bi nga xam ne mooy 18 safar kaneen ka fonkadi ko saa yu ne ñuy gis ki ko fonk li muy rawe ki ko fonkadi mbokk yi ki ko fonkadi nag mooy ki ko ñàkk a jox yitte wala worma yàlla nañ ci yàlla musal moo tax seen chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin bëgg a delloowaat buum ca boy boy ga bëgg a fës feeñ ci bés bu màgg bi nga xam ne mooy 18 safar ba dootul na booti fas yéene na di ci ànd ak yéen ci ay gëstu ak i waxtaan ay reportage ay feeñal ak i fësal ci safar yi nga xam ne moom la ñuy organiser ci gox yi ak goxaat yi waaye ay gëstu ci jeexit yi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuuba ak mag ñi àndoon ak moom bàyyil askan wi mbokk yi moo tax ñu leen di ñaan ngeen gaaw abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax loolu yépp day bokk ci liy gën a dëgëral di gën a jàppale liggéey bi di ko jëmale ca kanam seen chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin mi ngi wax jërëjëfe Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak Cheikh Muhammadul Muntaqa yàlla na fi yàgg te wér jàngeen jëf 18 safar 1445 2023 ay mbégte rekk lay doon